nee na société dafa am ay problème mu jaay ko te am na ay traçabilité. dama bëgg Sénégalais yi déglu ma lii mooy état financier Dakar Dem Dikk bu 2017 mi ngi nii caméra bi mën na ko zoomer mi ngi nii ngeen zoomer ko état financier 2017 du ngeen gis fenn ci état financier yooyu 1 milliard u APR bii mooy état financier wu 2018 Dakar Dem Dikk amul fenn fu ngeen di gis le milliard de l'APR amul bii mooy état financier bu 2019 amul fenn fu ngeen di gis le milliard de l'APR wante ñoom jaay nañu ku ñuy woy Diamond Bank xaalis bu Diamond Bank fay Dakar Dem Dikk 1 milliard 300 et quelques millions mi ngi ci état financier yooyu ceci étant dit dama bëgg tamit waa Diamond Bank xawma leen wante nañu xam ne ni du mu leen signer le permis de construire te suñ fa tabaxee dañuy ñàkk seen xaalis parce que Dakar Dem Dikk amul droit jaay suufam jaay nañu ba jaay ambassade de Chine da ngeen foog ne ni loolu yoon la état du Sénégal moo nar a yëkkati suuf jëbbal ko à la diplomatie chinoise par rapport aux relations qui lient les deux états bu ci tegu man nekkoon naa député assemblée nationale ñu ne dafa amoon traque des biens mal acquis dañu recouvrer 5 milliards mooy comme nga ne da nga recouvrer 5 milliards mais amul benn loi de finances rectificative kenn gisul fu xaalis bi dugg mais naka la directeur Dakar Dem Dikk mën a taxaw jàkkaarloo ak sénégalais yi dans un pays comme le Sénégal nekk y a une transaction de 1 milliard de francs CFA hors vue notaire yéen ñen ñii ku leen fi mayoon tey 5 millions seen patron Bougane Gueye su ñëwoon tey ku ci nekk tey moom jox leen enveloppe pour 5 millions ne leen amin mun leen ëllëg dem ci banque bi ne da ngeen di ko déposer. Alors parce que la loi ne vous le permet pas. Vous comprenez, ça veut dire qu'aujourd'hui ñu nga xam ne dañuy dem ci banque yi nekk ay grands commerçants di jaay ay ceeb wala yor ay magasins yu mag di indi ay 50 millions par jour wala par semaine ñooñu banque bi xam nañ lan mooy seen activité man Barthélémy Diaz yor suma sagaru tool nekk maire commune Mermoz Sacré-Cœur su ma doon waaxu ëllëg ne damay dem bisis yóbbu benn saako 100 millions xam ngeen lu ma fay xaar dañuy woo dikk. Alors monsieur le maire.